بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي واخلن نون اي جوليت لن يالا موي سونو بوروم الاسلام موي سونو دين القران موي سونو تيري جوليت دي نوي سونو بوك mbok yi dessna fan yu new ñu ag ci tanat ay député yobul len assemblée nationale mbolo mi amna ay député yu and ak yeen ci liguey bi and ak nun dole ngi fi buñ ko bayyi mu nelaw joglen ngene fexé ba am carte électeur am carte d'identité jot ci liste yi genn nu sol ci bam fess del suñu député bu yaay yeké agn nga ñew tim agn bi nan lar bi laran do agn bu sa yaay yeké agn nga ñi tim agn bi nan lar bi laran do agn ان تنصروا الله ينصركم ان تنصروا الله ينصركم سونو بوروم نانا ديمبل لين ما سي بنچ مي ما ديمبل لين سي بنچ مي بنچ مي جات ديمبل لال ما سي بنچ مي ما ديمبل لين سي بنچ مي بنچ مي جات امنا نيو لا خساوي نيك اي ديبيتي اندك نون سي ليغي لوم لين جارال جارال نلكو ناليستي генو na carte yi genn nun kat fi ne ku fi falu no la fal ku falli ku no la falli nan jang fal ak folli nan jang fal ak folli fallen folli len folli len fallen إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم مبكي لي وون دي ميغي في نيوكو ديف نا وون في نيكو يالنا يين واخ نك باخنا واي جيف موم بو جيوي man na yëkëti wax tek fele wala bok mu and ci gëna wax ñu ñu bokku jëf yalla ñu yalla boole nangul man nak leg leg suma taxawé fi bala may jéxal sama xel day ñëw ci ayay innal ladhina kafaru yunfiquna amwalum fi sabilillahi li sudu an sabilillah fasayunfiqunaha suma takuna alim hasra suma yughlabun limi tek moy nun ñi kenn du ñew di ñu jox ñuy def li nun noy lamb suñu poste def ko lamb len sen poste def ci liguey bi waye bu len ca yem wuti len carte électeur carte wote bu joté bala yag élection législative yi ñew wa assalamu alaykum wa rahmatullah jerejeuf jerejeuf oustaz wa alaykum salam wa rahmatullah ñu jaajeufal ko bu baax ci kaddu yu am solo yoyu ak message yu fort yi nga xamne mo ci nek di wax ne amna ben auto bu nek ci biti bo xamne DK lañ wax 9226 AX Kia dafa baré buntu bi ngir ki bëgg genn